yow mi seetaan seen bi sa abonné go dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bëss abonné bi bëss kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyikoo rahmanir rahim barke borom Touba. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci fépp rek gannaaw ba ñu leen nuyoo di jiital ci nuyoo bi Serigne Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi ñun nag bu ngeen gisee suñ toogaay bii nii kàddu yi gàtt rek lay doon kàddu yoo xam ne kàddu yi xamle la xamle mooy dafa am loo xam ne dañ koo taxawal ñun ñi nga xam ne ñooy waa ahlu Mbàkke nag bu ñu ko waxee yaatu na képp koo xam ne ci maam maaram nga bokk rek ci waa ahlu Mbàkke nga bokk ñu am nag benn xalaat taxawal mbir moom mooy boole waa ahlu Mbàkke yëpp bu mu nee ahlu Mbàkke nag mooy waa ahlu maam maaram boole leen ngir lan ngir ñu xamante gu wër boole leen ngir lan ngir ñu jàppalante ci seen biir ndax ñaar yooyu mooy ànd bi loolu amee ñu ne bi ñu taxawalee mbir mi nag dañ koy jëmale ci ay mbir yoo xam ne fédération bi ci lay dox bokk na ci bi ci jiitu mooy xamante gi ma wax léegi nii mu am ndax loolu day lu am solo ca jàpp naa ne fédération bi suñu pas-pas mooy képp koo xam ne tàbbi nga ci fépp foo daje kenn ku bokk ci fédération bi di nga ko xam di nga xam nu mu tudd di nga xam nu mu sant di nga xam fu mu dëkk loolu la ñu bëgg xamante gi mooy farata bi nga xam ne moom lañ ci jiital waaye tamit jàppalante muy li ñuy wax social ci suñu biir jàppalante gi mooy lan mooy ndax ku ne xam na ne lu am solo la jàppalante gi ci wàllu alal te jàppalante rek yemul nag ci alal yem na ci it ci wàllu jàng ak jàngale képp ku ci nekk xam-xam ba nga am nga génne ko sottal ko ci mbooleem koo xam ne yaa ngi ci biir fédération bi waaye yaatal ko ci xeeti barab yu mel nii ba képp koo xam ne ab jullit nga mën nga caa jariñoo mooy wàllu xam ak xamle ak jàng ak jàngale bokk na ci yooyu nga xam ne moom mooy mbir yi bokk na ci li ñu bëgg mooy mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñu dem gëstu leen ñi nga xam ne ci waa kër maam maaram lañ bokk ñu gëstu leen xamle leen ci ay jumtukaayu xamle yaatal leen ba ñëpp xam seen ay jëf ci tënk daal loolu nag mooy tënk bi ku ci gën a bëgg nag ay leeral du ñàkk di ngeen mën a gis ay numéro yoo xam ne day jàll numéro yooyu képp ku ca woote rek di nga mën a xam mbir mi dëgg-dëgg ni mu demee am nañu it benn groupe WhatsApp boo xam ne ubbi nañ ko képp koo xam ne tàbbi nga ca incha allah di nga gën a xam ay information yu wér wasalaamaaleykum. maa ngi ziar ñëpp di ziar mboolem kilifa yu baax yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir bërëb bi di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba suñu borom yàggal ko fi te may ko kàttan te wéral ko mboolem ku mu bokkal Serigne Touba waaw ñun nag li nga xamante ni mooy suñu mooy li ñu tax a jug daal mooy fédération bi nga xam ne moom lañ tuddee ahlul Mbàkke ci yamalewuñ ko rek ci ahlul Mbàkke yi waaye ku sant Mbàkke rek mooy sa commencé kaay ci biir liggéey bi daal waaw amuñ ci nag ak xaj ak seen ñoo ngi ci woo ñëpp ñi nga xamante ni seeni waajuru jigéen Mbàkke lañ sant amuñ ci kenn koo xamante ñoo la ci xaj ak seen ndax liggéeyal Serigne Touba moo ñu tax jug ak fonk mbokk gi li ko sëñ bi waxee sànq kenn ku ne xam-xam boo mën a am nga mën koo partager ak sa morom mën a jàppalante ak sa morom te it ñun ñëpp benn lañ fii koo fi topp ay maamam ca Serigne Touba la jëm nañ li suñu xam daal mooy ñu ànd doon benn te bennoo te jéem a liggéey jéem a jàppante bu baax a baax liggéey bi nag moo ngi nii képp koo xamante ni bëgg nga cee bokk tijjil nañ la bunt yëpp tey lii suñu yéene mooy mu jëm ca kanam ndax lépp njariñ la intérêt li ma jàpp daal mooy intérêt yi kenn nekku ci waaw lii nag moom ñun ñoo ko njëkk a def ci yoon wi te kon loolu ndam la ci ñun baax ndax sët Sëriñ Tuubaa yu mag yi sax jaar nañ ci defuñ ko
kon ñun ñii di ay ndaw bu ñu demee ba suñu xel toll ci ba suñu xel dem ci lii kon war nañoo gën a sant Serigne Touba bu baax a baax xam ne kon ci ndaw yi Serigne Touba yi lañ bokk ndax Serigne Touba lañ wax nañ nekk na fa jóge mus fee def lenn loo xamante ni teggi na yoon te ñun nag li ñu def boo fi Serigne Touba nekkoon du wax li ngeen def neexuma ndax ak mbokk donc jug te jubluñ ci loolu ak rafetal nag te liñ ci tax a jug dëgg nag mooy ñëpp xamante ñëpp mën a jàppale kenn ku ne xam sa morom xam kii mooy kan loolu daal moo nekkoon lam nag dafa mënewul wax maa ngi tub baax nag ci wax di jéggalu bu wér nag sama kilifa yi fi nekk may jël kàddu maa ngi tub bu baax a baax maa ngi tub bu wér waaw wax na jërëjëf. maa ngi leen di soññee ñëpp tàbbi ci fédération bi nag jot na. ñu tàbbi ci fédération Ahlul Mbàkke jot na kon liggéey baa ngi noonu wasalaam ala man ittaba al huda. mbërumu yàlla maa ngi dama koy wayal te duma deeti fendal ba bis bañ ma ŋaaw mbërumu yàlla maa ngi dama koy wayal te duma deeti fendal ba bis bañ ma ŋaaw